Ayo, ayo, real African rapper, the man, and my man Khirsa. Jox ñu nopp ñu wax ak yow. Trois double verbe, bossi wagne ben amul njering. Se sering bu jito se wajur tamit amul njering. Ya waro xole ba sa xol bi ñul ba melni kering. Jegalé ak jëlalé wallay mo upp njering. Ki la dak balé mo la gën démin. Ko nigga bu lu wéré xoratal se nekkin. Bu mësa tok bon ba nopi di ko réccu. Ciono du réran yag yag dalé feñ. Defaratal ma sa jëfin bi. Deggu ak manu bolé ko sa doxalin. Xoratal ma sa nekkin bi. Tejel sa gemin sa lamin du semin. Fi ku la yéné daanu sulla jeko dalay pad mais est ce xam nga ko fi upp doole du la ngad doole gej na dox jam si tolu xaxam te kenn talatul jam ngi sakku xam xam ratatati musul jeme ben rew kanam te su ko telawul ginaaw dina ko gassal kanam sénégalais especti lepp ci bepp anam te ko fi wax deug mo lay ñëk fassal kanam motaxit mag ñi waxatu ñu kenn leen da ngay gis deug di ci seug nopi deug deug han bëgg dem taxut te mëna dem fenn kon bëgg tekki bu la jaral la bëj ak fenn da nga sam sa ngor rak sa ngor sax ci évitateur lolay ngor keng bi ngay jël du tax nga baña daanu te ngor bu fi dundu yag yag dina faat jamonoy tay ji dama ci muslu way jamonoy tay ji musiba la narul lay jamonoy tay ji dama ci muslu way meken du yeen ñak kilifa guiné ci yeen man li rek moma yem te ken munul dara ci yeen lu jamono di dem injustice am fi yoon état bu ñak jom te ñu waxtaan te dem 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 te ñu waxtaan te dem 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 ndax ñoy jamono yi tay dem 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 nañu waxtaan Yalla waxul kenn leen me juñju na lepp misal mujum jamono mu ngi feñ fepp gor yalla yeegi yekati weñ te duñu mësa nanguni gor jigen yeleen ëpp doole dunya du mësa jey ñiri neew di doole kon ko fi jekku na nga balé yalla dafa alé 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 mbokk nak ma falé li du garu walé ay kaddu yu lay lalla waye dalay gindi walé fi ko fi deggatul xaaliss sa ngeeminam te su ko febatarulul du ubbi geeminam chantage corruption au quotidien mom la ñi tege suñu journée di ko quotidien fu ni ngi mënatul gore ding fa tud ngor ñun dañu doyal ci kalmay mu je sango mar yana mar yana mar ci bille dundu wa yana mar ci lu sunu tundu di wundo male digal sango mo ne gënu mala set kon ci gatal lu bax dum la ci mësa sis aduna ngi le dem chris nara sax ci tis lim lay digal moy nga bay sa xel ni bis dina ñew nga wet yow ak say jëf te du yaak bay do ci gis koku serve koku serve du yaak bay do ci gis koku serve Jamonoy tay ji dama ci muslu way Jamonoy tay ji musiba la narul lay Jamonoy tay ji dama ci muslu way Dem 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 Te ñu waxtaan te dem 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 Ndax ñoy jamonoy tay Dem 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 Nañu waxtaan Dem dem dem